asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV tey ñoo ngi ci mercredi 25 septembre 2024 xam ngeen ne tey bi 19h tegee ay simili yu néew fii ci Dakaru taw na taw bu metti ba nii may waxe ak yéen mi ngi taw ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk fii nag ci diggante Almadi 2 jàpp cité enseignant Kounoune ba Kër Ndiaye Lo saa bu yàlla si tawee dañuy nekk ci ay jafe-jafe yu metti yoo xam ne askan wi dañu koy dund ci bu ñu waree génn seen ay kër dem ci seen ay barabu liggéeyukaay bu ñu waree jóge ci seen i barabu liggéeyukaay it ñibbi si waat seen i kër jafe-jafe yu metti metti la ñuy dund moo tax Touba Mbella TV tey mu taxaw ci def ci benn waxtaan boo xam ne noo ngi sàkku ci mbokk yi nga xam ne peuple bi nga xam ne ñoo dëkk ci diggante Almadi 2 cité enseignant Kounoune ba Kër Ndiaye Lo ñu partagé vidéo bi ba mu àgg ci état de Sénégal àgg ci mairie bi nga xam ne moo yilif diggante bii ma leen wax mbokk yi fii bu yàlla si tawee dañuy nekk ci ay jafe-jafe yu méttee métti ndax problème yoon la ñu am yoon wu ñu jaar te diggante bii ma la wax nii lépp matul 15 kilomètres waaye saa bu yàlla si tawee nit ñi li ñuy njëkk xalaat fan la ñuy jaar ngir mën a génn seen i kër moo xam ñi nga xam ne yor nañu waruwaay yor ay oto man cee xëy liggéey du ñu am yoon bu ñu jaar ñi nga xam ne nag amuñu waaye dañuy jël lu mel ni kalandoo ñoom ñooy gën a am problème ndax benn kalandoo yi bu fekkee yàlla si xaw a taw tuuti rek ñoom dañuy yokk seen i paas ndax paas boo xam ne 250 la jàpp 300 ñu yokk ko ba 500 te bu yàlla si tawee comme taw bi taw bi mu taw tey bu subaa bu ñu xëyee kalandoo yi ci boppam ñoom du ndaw duñ am yoon bu ñu jaar ngir mën a génn nit ñi yóbbu leen ci seen barabu liggéeyukaay waaye mën a jëlee nit ñi seen barabu liggéeyukaay andiwaat leen seen i kër amul benn taxi boo xam ne boo ko arrêté ne ko barab sangam la jëm cité enseignant wala Kounoune wala cité wala Almadi 2 amul benn taxi boo xam ne dana am sañ-sañu dugg fii ndax ndox mu bari kon nan ñu jàppale ci am aw yoon bu baax boo xam ne nit ñi danañu am fu nu mën a jaar liggéey am fu nu jaar wàcc ñibbi seen ay kër mbokk yi ñetti at jàpp ñeenti at diggante bii ma la wax ci ay jafe-jafe yu metti la ñuy nekk waxuma la paas yi nga xam ne moom la ñu yokku waaye day mujj duutuñu am yoon ñu jaar nga xam ne daaw rek mujj na lu mat ñaari weer wala ñetti weer yoo xam ne askan wi dëkk fii bu nu waree génn ci ay sareet la ñuy dugg te sareet yi fu kalandoo daan fayee ko 300 sareet yi di fi fayee ko 1000 francs benn personne bu nekk nga fay 1000 francs ngir ñu mën laa jàllale biir ndox mi ba noppi mu am ay circonstances am ay jafe-jafe yu metti ndax léeg-léeg sareet yi nga xam ne ñooy jàllale nit ñi dañuy xuus ba ci biir ndox mi ndax ndox mu bari la dootuñu mën a jàll benn am pax wala kam mu daal di téye borom sareet bi obligé wàcc ci biir ndox mi ngir xëcc fas wi bu fekkee mënul jàll it nit ñi dañuy mujj obligé wàcceen ñoom ci seen biir ndox ci seen bopp wàcc ci biir ndox mi mbokk yi kon loolu wóorut kon askanu Sénégal état de Sénégal maire bi nga xam ne moo yëri fii nan taxawu askanu Kounoune nan taxawu askanu cité enseignant nañ leen taxaw wutal leen ay yoon yu baax yu nu mën a jaar te fii askan wi dafa bari peuple bu baree bari ñoo fi dëkk bala nga ko xam nga war a xëy liggéey war a nga wàcce dugg sa kër boo demee ci arrêt kalandoo bi nit ñi dañuy njëkkante ndax kalandoo day mujj manqué te bu ñu xëy it jafe-jafe yooyu la ñu am kon buñ ci boolee nag amuñu aw yoon wu ñu jaar di fay ay pass yu cher dem bay fay benn sareet ci lu matul ñaari kilomètre nga fay sareet bi 1000 francs loolu métti na 1000 francs boo ko fayee weer wi 30 000 la léegi ki nga xam ne salaire am 50 000 la wala salaire am 60 000 la mu fay ci sareet 1000 francs weer am pertement 30 000 francs foo xamante ne nii 250 la war na fay mbokk yi loolu métti na askan wi nga xam ne ñoo nekk diggante Almadi 2 jàpp Kounoune cité enseignant ba Kër Ndiaye Lo nañu partagé vidéo yi ngir mu mën a àgg ci ñi nga xam ne ñoo jiite barab yi ma leen wax muy maire bi nga xam ne moo fi nekk waaye mu mën a àgg ci état de Sénégal ndax ñoom ñëpp kenn ku nekk poste ba nga nekk taxawu Sénégalais yi ak xettali Sénégalais yi ak jàppale leen rek moo tax ñu teg leen fa kon lii metti na
metti na trop askan wii ngeen di gis nii am na ci ñoo xam ne ndox mi day dugg ci seen biiri kër waaye waxuma dugg seen biiri kër bu subaa seen problème mooy fan la ñuy jaar ngir mën a xëy liggéey yi fan la ñuy jaar ngir mën a xëy liggéey kon loolu lu méttee métti la boo demee ba war a xëy liggéey amoo foo jaar war a wàññeekuwaat ñibbi sa kër amoo foo jaar ndax aw yoon kon loolu Sénégal war naa passé foofu waxuma la Dakar waaye Sénégal ci boppam moo war a passé foofu te fii nii léegi ñu baree bari fi la ñu daw jëm ndax kat Dakar dafa xat moo tax nit ñi di daw di génn Dakar di ñëw fu mel ni Tëngéej Kounoune cité enseignant Kër Ndiaye Lo jàpp ci àll boobu ñu baree bari ci askan wi foofu la ñu dëkk léegi kon nan ñu dimbali wutal ñu aw yoon wu baax wu nu mën a jaar mën a xëy liggéey yi wàcc dugg suñuy kër mbokk yi topp seen télévision Touba Mbéréne TV danañu dikkaat defal leen beneen vidéo boo xam ne dañuy jël yoon wi spécial ngir won leen li nga xamante ni la yoon wi mel